الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا. سيدنا محمد والآل وسبي ذوي نوال الوالي. هذا وإن اليوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم. رب بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني الرجيم وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا واخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد صاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان حق النورين وبعلي والد السبتين. هبلي في دنياي ما أخرايا النور والعلو والمزايا بحق طلعة وابن زبير وحق سعد نجني من دير وفي سعيد وابن عوف نجني من كل ما أخافه من فتني وبأبي هبيدة ما يفيد
إلى جنابي وفي عني ما يبيد بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباد كسر علمي بحق عبد الله نجل عمرا أنك في الدأب ما يجر دررا وفي ابن مسعود وجاه ابن سلام قن البلاء والدراء عين والكلام يا ربنا بحرمة العباس وحمسة عنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جلي في الدارين بالنورين بحرمة القاسم ثم طاهري سفي ذوائري يما دمائري بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشرى وتكريما بجاه فاطمة أفتم نفسي عن كل ما يجرني لحبسي وبرقية وزينب اكفني الترد والحجاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجن من النقم بأوس بن عامر وهرمي وحق مسروق تقبل كلمي وفي الربيع وبجاه الأسود أحسن مامور جوف سن مامور أمنا واجور waaye moom ci moom laa tàmbalee ak xam la ko dale ca moom nag ba ci ñi mujj judd ci sët yi noo seq lépp kon maa ngi sant yàlla bu baax di ko sant le ñooñu ma wax di feddli rek sama diggante ak sëñ Cheikh Diouf lu mu am jox na ma ko lu mu xam wax na ma ko lu ñu yéene yi ci yiw yéene na ma ko man it naka noona ci moom ba tax na noo bokk ndey ak baay maag moom ci pas-pas ku ma gis mooy jëmmam ku ko gis mooy sama jëmm loolu yi nag dama koy sant yàlla ndax Cheikh Ibra Fall ñépp ñee nañ ko te ci aada bokkul ak sëñ bi dara waaye ci pas-pas moo ko gën a jege ñépp kon damay wax ne am naa jëwriñ ju ñuy wax Abdou Khadir Ndongo ca Cilmaxa mook sëñ Cheikh Diouf mii laa yége diggante sëñ bi ak Cheikh Ibra nii ñu mel ci man ci yëg sama xol bu fekkante ne sëñ bi loolu la defoon Cheikh Ibra kon loola mooy Cheikh Ibra ñoom ñoo ma ko firil may sant yàlla ci loolu di ko sant le waajur ya di ñaan nag moom mu am loo xam ne day jagleeg boppam wóoruma ba xam Cheikh Ibra ñaanoon na ko sëñ bi walla déet waaye man daal damay ñaan mbokk mu am la ko dalee ca balleeja na alastu bi rabbikum ruu yépp ne ballee fu cay mbokkam la ko dale ca booba ak kay mujj a juddu kenn ku ne saa borom jox la kërug àjjana goo moomal sa bopp ci pësséefam ak ànd gi mu ànd ak man kon yéen ñii bokkam na ngeen xam ne bàyyi nay mbokkam bàyyi léppam jàpp Sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa joxaat na ko ay bokkam ci sañ bañ daañu ko sëñ Tuubaa joxaat na ko ay bokkam ci sañ bañ daañu ko nangu te daañ ko topp ku ko ci jëful dana jàkkaarloog loola kon nag loolu ak cant la du ak bàkku waaye ak cant la kon bokk yi ma wax nañ sant yàlla ci bokk gi leen yàlla booleeg moom ñu xuuyoo loolu njël benn ga danañ ko xeeb danañ ko xas waaye nag lépp ak gànga lay doon ci mu wuutu gaaf gi ñu doon gaaful ci moom léegi ak gàngawu la ku bëgg a jàll danga koy roy ku bëgg am ndam danga koy roy sa digganteeg yàlla ak diggante sëriñ bi loolu nag ak gàngawu la gu ko yàlla dogalal
kon yéen ñëpp maa ngi leen di sant ci wuy si gi ngeen wuy si ma jàkkaarloo ak yéen maa ngi ciy sant yàlla bu baax. ngeen xam ne seddu ngeen am ngeen cër bu mat cër tey ak ëllëg kon sëñ Cheikh jërëjëf ba namm yàlla ak jàmm. na waxinaan masuma la na waxinaan te lii ma wax du waxineen lii wayu xutbu la du neen yu def weñu dul kemam naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fay ay di dàqi mooy ci léeri ko tiragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci du si géej ci xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal li ma watul di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ci ndigalam di ma yërëm di ma defal di ma jëriñ di ma jaral def ma man man seen di ma fal ku tax liggéey ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm ci man ak fetal mu boole diiga di walam di ma setal ci wax yu bañ bu ku ma yee nekk ci bañ mu nekk def mu ne si miñ daanu tëggul fetalam di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayal di ma wuti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuyi won ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoo si biir xolam di ma fegul defet ñaaw di ma teral ren ci daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam di furusi lu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi teg yenu jëm di ma toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel ci bi ñu barkeelu gonam di ma tibbal di ma leel ci bi ñu barkeelu gonam di ma bëggal di ma seral di ma xàccal di ma dalal di ma fayul di ma moyul kenn du ma yab fi kanamam bu ma yeewee kenn du ma yab fu ma fu jëm du ma ayib sama gannaaw sama ayib xanaa na meel buñ ma namu sama ñoñit duñu ayib man ak ki ñoom duñu layib sëriñ bi moo dajale yëpp beral nu cër bu nu gërëm li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam li mu ma wan ma di ko gis moo ma ko wan ma di ko gis te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am may na ma lal danaa ko wax may na ma